ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna ziar kontaanee jox cër mbokku diaspora mbokku Sénégal konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais ku bëgg a dégg jàppal chaîne bi seen émission mbedd mi retour de Magal feggoog Mbaye Logique mon ami mon frère ah tàmbalaay saabee bu mag réew mi yëpp la doon laajte nag am ku ma ci ne na ana Babacar Thiam ma ne ko déet santul Thiam ndax lan moo tax mu yaakaar ni Thiam nga sant li ma naan sant Thiam boole woo ko ci mbaar mi daa tax fekk mu mën a xel cin loolu wolof la mooy li muy def da koo man waaw moo tax ma naan sant Thiam boole woo ko ci mbaar mi daa mën a xel cin pire waaw Njaay la sant ni Sénégal sant la sant ni gaynde sant la sant ni wala du noonu ni réew mi sant laa sant waaw kon Mbaye nuyul réew mi ah mbokk réew mi mbokk àddina nuyu nañ ñëpp siyaar nañ ñëpp waaw di leen wax ni namoon nañ leen donc liñ nekk Touba yëpp ci màggal yëpp si xel juguloo si yéen mais loo gis rek am na lu ko waral te sëñ Touba bu wootee daanaka ko woote ñàkk ndax boo ñëwee Dakar day mel ni ay sëg mooy may almière kenn du fi ne daanaka li ñaan télé bi dafa xat yëpp Touba jotee da nga naan réew mi si am na ko fi yeewoo ah kay am nañu fi yeewoo dañu am beneen bërëb bu ñu dem dafay yeewoo muy Bawol kon boog Mbaye su ma la lee nuyool askan bi di nga nuyu ñi nga xamante ni ñooy ñi lay bëggee ci Sénégal ak ci bitim réew waaw ci seen émission mbedd mi nga xamante ni fa tabaar fa kàll la àddina ñoo koy bëggee Mbaye am na ci koo xamante ni mu ngi nekk bu Suède ah ñu naan ko Mami Salam Suède la nekk waaye nag sunu yaay Sophie bi taalibe Cheikh fii ci Mermoz moom tamit ñu ngi koy bëggee di bëggee Laurence Mendy borom France Adama La Lyon borom France Alioune Seye numéro 2 Sénégal boo limee rek lim naa ku lim juum wala doo matal waaw ku lim dégg naa ñu naan ku lim juum kon Mbaye maa ngi bëggee ñëpp man la Samb di bëggee ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi lay ñaanal di la bëggee di la kontaanee ñëpp ñu ñuy ñaanal tamit ñu ngi leen di bëggee aussi waa solution groupe solution Sanjoogu Meng Baye Assane Mesere ak son yi bu Jóob nga xamante ni ñoom ñoon tax benn charlatan naxatul kenn mooy ñu doon jaay garabu olof yi jàpp sénégalais yi di leen nax di leen raket ne la 6 mois lay diire di la laaj xaalis doo wér ñu naan la yaa toppul traitement bi fekk da ngaa découragé mais ñoom ñoo jël diggante feebar ak ñi nga xam ne ñooy jaay garab dox seen diggante nga xamante ni garab yu wóor te baax la ñuy jaay ci estomac li nga xam ne mooy hypertension li nga xam ne mooy ulcère ak ngóora nga xam ne kër gu neex waaw ak lépp luy neexal kër xam nga waaw Mbaye donc kër gu neex ak lépp képp koo xamante ne rek am nga jafe-jafe ci yi ñu la limal ci wàllu feebar demal ci solution TV en face Walfadjri nga xam ne boo demee sa aajo faju amuñu caaxaan Sanjoogu Meng Baye Assane Mesere ak son yi bu Jóob maa ngi bëgg aussi ab kii nu mu tuddati sax Cheikh Bara Ndiaye yaa ngi koy suivre nga xam ne moom dañ koy wax ni analyste politique la am ñu ko ciy xeeb ndax sëriñu daara la chef religieux la taalibe Sëriñ Touba la am xel am xalaat di jàngat liy xew ci réew mi ñu koy xeeb ndax jàngul école intellectuel la pourtant jàngul école waaye intellectuel la tubaab bi sax am na ndam ci loolu fexe na ba boo mënta wax je pense que c'est-à-dire c'est que dañuy ber man dañ maa ber maa bañ a beru rek donc Babacar maa ngi gërëm Dieynaba Mbaw moom it ci ñuy commentaire ci la bokk ak ki nga xam ne mooy Fatou Ndiaye Sow Mbaye di bëggee ñëpp Ibou ku lim doomatal Saloum TV di bëggee ñëpp ñoo xam ne rek ñoo ngi ay kon ñas ñu ngi koy bëggee di gërëm waa Sénégal jar na ko groupe Sénégal jar na ko di gërëm waa JIP jeunesse influenceur patriote di gërëm waa Sonko TV di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci Sénégal di kontaanee ñun di gërëm waa APIX yëpp ku lim doomatal ku ma fàtte nag ma baax di bëggee ñëpp Mbaye nag tey réew mi la ñuy waxtaanee comme nuñ ko yàgg a waxtaanee actualité yi xew ci réew mi la ñuy waxtaanee actualité politique actualité religion actualité sociale lépp loo xam ne daal day laal askan wi ñor na réew mi ñu koy waxtaan ci di conscientiser di yeete donte nag ku xam lépp doon fenkat waaye suñu xam-xam fu mu toll ci lépp lu ñu gis dinañ ko wax ku ci ànd dinañ ko wax ku ci àndul dinañ ko wax waaye nag ci yar ak ci teggi tey nag dañuy ñëw ci remaniement ministériel loo xam lu muy teg maanaam toggaat defaraat toogaay mooy defaraat toogaay remaniement ministériel seen ministériel la ñoo changé waat xoolaat seen i toogaay waaw léegi nag
ku baax da ngaa gàtt fi toll nii kenn du la mën a jël. taxawal nii rek sëñ Abdou Khadre. donc remaniement ministériel boo ko déggee mooy tëggaat gi njiitu réew mi tëggaat li nga xam ne mooy gouvernement bi. ñan ñu am na ñu mu teggi am na ñu mu teg nan la ko réew mi jàngatee. am na ñu meñcee. waaye dañuy waxtaanee taxawaayu Mouhamed Aïdara maire Guédiawaye taxawaayam ci biir Yewwi Askan Wi ak attitude bi mu am ci assemblée bi nga xamante ni waaye Yewwi tànn nañ Barthélémy Dias comme seen candidat moom mu ñëw daal di bëtt rang yi dinañ laaj lan moo waral muy bëtt rang yi. waaye am na sénégalais yoo xam ne mbay dañuy jóge fii ci réew mi bëtt géej gi wala ñuy bëtt désert bi ngir uti teraanga waaye ñooñu ci ñoom. manifestation day am wala dara xew ci réew mi lu dul yoon nga ne leen kaay leen génn xeex ko kii naan la man tailleur laa sama atelier ba laa tal kii naan man soudeur laa politicien benn doom laa ci sama yaay politiciens yi duñ génnee seen benn mbokk waaye bu ñu songee géej gi ba dem comme moment bii dinañ leen ci may sax benn vidéo boo xamante ne nii pour ngeen xam ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi Sénégal ndax ay mitit génn yaar ci désert bi wala ci géej gi bu ñu fa amee ay jafe-jafe dañuy woowaat nguuru Sénégal te nguuru Sénégal yow seetaan la moo tax ngay génn réew mi. bu la maanaam bu la. jafe-jafe génn na réew mi nga dem ba ci biir réew di ko indi sa jafe-jafe. donc loolu noonu dañ ko jàngat ndax ndaw ñi dañoo war a fuir leur destin di songu Méditerranée bi wala ñuy songu désert bi ngir daw métit yi xew am ci Sénégal est-ce que toogoon fii àndandoo xeex ko gënu doon say benn yoon xew. ndax mbay ñi génn keroog bi Sénégal jëlee coupe bi mbay suñu génnoon ci prix des premières denrées de première nécessité yi nga xam ne Macky Sall nga koy yokk ci yokkin woo xam ne dafa jéggi dayoo defe naa suñu génnoon benn jour benn 30 minutes. dañ naan coppet président bi laa la coppet amuñu armée bu xeex ak ñun loolu li génn 16 millions habitants. mbay am nañu ci damm mbay am nañu ci coupe du monde coupe d'Afrique neex na trop mais lekk ak naan ak souveraineté dafa ëpp doole loolu. Dantec laa nekkoon jour boobu bi gaynde war a ñëw gaynde bi ñu war a ñëw. kon mbay est-ce que jeunesse bi fuir seen avenir di daw ci Méditerranée bi wala ci désert bi est-ce que loolu mooy solution bi. je pense que dinañ leen jox solution parce que comme dañ ne ñun ñooy waa C'est le bon TV ñun ñi nga xamante ne ñooy waxtaanee li xew ci réew mi kon lépp lu xew rek dinañ ci joxe suñu xalaat. keneen ku am beneen xalaat it commentaire yaa ngi fi na nga aimé na nga partagé ndax doo lay jën ndox la doo lay saxaar raay mais doo lay site internet abonnement commentaire partagé aimé. kon mbay ñu dugg ci premier point bi mooy lan. remaniement ministériel mbay Macky Sall tëggaat gi mu tëggaat gouvernement bi yow ban gis-gis nga ci am ak waaw bu doon yow la. kaay ñam fi mu toll yaay Macky Sall. kaay ñam gouvernement kaay ñam la. mbay xoolal réew mi yaay wax de. maanaam gouvernement kaay ñam la tëggaat parce que day xool ñi nga xamante ni am na fu ñu ko féete du ko xeexal maa ñu koy saagal nit ku xam saaga da koo arrangé mu jël fi ki nga xam ne mu ngi doon liggéey. mu ne ko teg jël naa nga ne ko coppet xaaral mayel sa morom mu ñam te li mu def Matar Ba dañ ko waxtaane moom Matar Ba dañoo waxtaan ba déggoo drapeau Sénégal moo nekk sa ginnaaw étoile baa ngi nii ngay wax ak waa réew mi kon mbay damaa bëgg nga wax ak nit ñi luy kaay ñam mooy est-ce que xam nga ko xam 15 mois la dese nga tëggaat sa ministère ba ba jëlaat ñoo xamante ne saa yi ñëw na la kaay maanaam changement benn changement moom benn change maanaam amul chance si réew mi ni mu ko changé nee na pour Matar Ba sax moo si gën a kii parce que koo xamee yow day jël taxaw di jàpp Ousmane Sonko na ko sa nangam ne sa nangam. Yankhoba Diattara. nga ñëw jox ko pouvoir pour mu gën a am doole goo xam ne da ngay mën a taxawaay mu ngir mën a jàkkaaru. moo ne woon day jongalaat moo taxaw télé ñëpp di ko dégg mu nekk circoncision. yow moom est-ce que waruñu ko woon jox ministre de la circoncision xam nga luy circoncision. mooy wàññi rek. wàññi li si ëpp. réew mi war a yokk moom muy wàññi. wàññi xale yi. xool bàyyi jàmbur Yankhoba Diattara lii moo tax ñu fal ko ministre. man fii laa gisee Sénégal ministre sport dafa nekk discipline boo xam day boole mais du warul tàq. est-ce que war nga koo fal koo xam ne dafa am ay contentieux. waaw ba pare ay kàddoom méngoowul ak mu yor yenn poste ministère yi kooku dañ ko war a làq. ndax day wàññi. parce que day wàññi. te kii wàññi lay wàññi lépp. lépp lay wàññi te ki mi wàññi. kilifa la romb na wàññi. moom woo ko ba mu wàññi ko. waxul nga damaa ëpp dégg ko fenn mais ñaaw làmmañ mënul. est-ce que xam ne yow hors sujet la def parce que ki muy wàññilu weesu na wàññi. ministre des sports ñëpp ci nekk muy mbokk ki muy wàññilu ak ñi muy wàññilu ñëpp a ci biir kon yow yenn ministère yi. day xarafalaate nee na quoi. kooku kay da nga war a yóbbu. waaw ticket maa ngi lay bëgg. benn clinique lañ ko woon ubbi rek. comme moom day xarafalaate. waaw te xale yi bu ñu toll nii ñi bëgg a xaraf sax te néew doole dafa bari. xool aussi góor gi si li mu wàññilu. góor gi si jee waaw ay xale yu bëri la daje ku ne ñu wàññi lañ ca war a wàññi. waaw moom comme xarafkat la mënuñ ko woon ibbil clinique parce que am na ñoo xam ne dañuy bëgg a xaraf seen doom sax waaye duñ am moyen. Yankhoba Diattara pour man ministre des sports pour man comme ni nga ko waxee dañ ko war a jox koo xamante ni dafa mën a médiation. dafa mën a mais Matar Ba sax moom
moom ay waxam sévère maanaam du sévère wul ay parole mën na réewam mën naa dëkk Sénégal Matar Ba ku mën a dëkk Sénégal mais jëlewu ko ku mën a fen la nag maanaam nekkul sax talent wala parce que 53 discipline moo am ci sport bi damay dégg sénégalais yi di mer naan wala émotion nañ bàyyi di dund émotion sénégalais dañoo am yenn ñuy favoriser ak ñuy favoriser te lépp ci sport bi la maam ñun football lañ gën a jox àq ñoom bu football bi dox rek dañuy foog ni baax na waaw maam ñu Sénégal bu lamb day dox dañu naan baax na football bi day dox ñaan maanaam lamb ak football bu dox rek sport bi baax na dañu sport dañ koy kii général lañ koy def ñaan baax na te 53 discipline moo am ci sport bi Matar Ba ñaata stade lañ ko jox fii suñuy milliards mu jox ko marché à gré stade Demba Diop stade Amadou Barry mu ngi nee tey bassin la bassin ak bu Pikine bi joxoon na ko kii nii dama fàtte tur bi sax ay mbokk ay maam si ay marché gré à gré la koy def ñu lekk xaalis bi duñ defar stade bu baax non bi waaye seen stade bassin la suñu stade lamb ji ñun nii Matar Ba daane 32 milliards lañ ci def président Sine bi ñëw mu toog mu ne don la boo demee ca buntu ba dañuy def coopérateur sénégalais chinois offert la coopération sénégalaise la république populaire de Chine offre une arène de 32 milliards à république sénégalaise moom Matar Ba moo mën a toog léegi en tant que sénégalais ak réew mu toll mu jël 32 milliards Maam Ngay na nga def ñu jël 32 milliards am nuñ ko def Maam Ngay ñu ngi lay nuyu waaw maam dañoo jël 32 milliards am nuñ ko def ba pare jiiñ ko ni dañ koo liggéey ba Chinois bi moo ñëw na carrément lii di doon rek dama bëgg ñu man li ma bëgg ñu xam mooy nekkul ko Matar Ba dafa baax wala dafa def sport bi lu baax mais risque maanaam fii ak 2 mois pour man jële fi 2 mois coupe du monde jële fi ministre des sports mu def remaniement pour man risque la non c'est pas normal te donte nag l'état continuité la waaw bëggee na ngeen def état continuité la mais nag am na préparé pare na pour continuité non moom sax moom ay saaga la waaw moom dafa spécialisé si wàllu saaga kon boo ko jëlee balaa moo paree bay te Ousmane Sonko ci muy saaga jógoo ko bu fi na dëgg di ko saaga boo ko kontaan ci liggéey bi ba pare football bi tamit dafa laaj union war na ut ay pàcc te moom ut na fu mu far bay saagawaat kon kooku tey dina am lu mu jur ci football bi mais nekkul ko Matar Ba dafa aay wala dafa nekk Messi wala mënuñu ko changer déedéet Macky Sall bi mu koy teg tàggooñu bu ko jëlee di ko changer ñun waxuñu du compétence am parce que chance la mu tombeel Sénégal am coupe d'Afrique chance la aussi moom mu egsi fii ci sport mais li ñu def ci sport bi ci ay milliards su ko Matar Ba defoon ci sport bi 53 disciplines yëpp dinañ ci gis seen bopp mais defu ko ci sport bi kenn moo ci gis ci boppam daanaka sax marché gré à gré ci ministre des sports lu ëppee maanaam stade yi nga xam ne milliards yi ñu ci def buñ ko defoon ci stade yi Macky Sall li mu génne ci ay milliards bu ko Matar Ba defoon ci sport bi 53 disciplines yëpp gis seen bopp waaye defu ko ci mais nag comme am nañu résultat ci football bi te sport Sénégal ñëpp jàpp nañ ni football kese la moo tax ñu dindi fi Matar Ba sax am ñu koy mettitlu waaye ñun Macky Sall ak Matar Ba doomu Macky Sall la bu ngeen ciy wax na ngeen ciy wax lu ngeen xam réeroowuñu moo Matar Ba ak Macky Sall benn doomu aadama lañ tout maanaam amul dara loo xamante ne nii Matar Ba dina ko def Macky Sall te du ko nekkul lu xam lu ko neex la wala lu ko mais Sénégal nañ bàyyi émotion bi Matar Ba deful ci sport bi loo xamante ne lu extraordinaire la ba buñ ko fi dindee ñu naa ay Matar Ba waruñ ko dindi Yankhoba Diattara mi fi tekkee lañ ne moom il n'est pas l'homme qu'il faut parce que sport bi dafa soxla koo xam ne dafay boole dafa soxla koo xam ne dafay neutre dafa soxla koo xam ne dafay mën a dajale dafay soxla koo xamante ni du aw parloo ci kenn déjà rek lu xew rek dañ naan Diattara moo waral li ne mel parce que tey jii 2 mois non Sonko dafa am fu mu dëkkee coupe du monde Sonko dafa am fu mu dëkk zone bu mu dëkkee est-ce que ñu loolu du ko jël pour combattre ay xeex ak ñi nga xam ñu dëkkee zone boobu parce que am nañ club boo xam ne ñu ngi dëkkee côté sud Casa Sport côté sud bi te moom Sonko neexu ko te Babar Sonko mu ngi jël ak xaalisam di ko def ci Casa Sport est-ce que loolu tam du pouvoir boo xam mu ngi jëm a xeex pour am ñu mu contrat mais nag Macky Sall kaay ma xamal la mérite bi gën a wóor pour Macky Sall reconnaître la wala mu fal la mooy ngay saaga Ousmane Sonko parce que mooy adversaire potentiel bu mu am ci Sénégal benn adversaire la Bamba Fépp mii bu Médina Bamba Fépp bu Médina bi mu transhumé benn mission la am kaay leen maa ngi attaqué Sonko Malette lañ ko jaalee mu signé dëj bi safatu ko xamuñu sax ndax mu ngi ci dëj Malette lañ ko teg ci loxo bi na ko téel kon réew mi ngeen xam ni remaniement bi Macky Sall def amul lenn loo xam ne pour njariñu Sénégal amul benn changement amul dara amul lenn loo xam ne ngeen njariñu Sénégal la lenn lu ci mënti def rek politique la ak waajal li nga xam ne moom mooy 3e mandat 3e candidature parce que Ismaïla Madior Fall jëlee nañ fa Malick Sall ci justice bi indi Ismaïla Madior Fall xam nga ko Ismaïla Madior Fall mooy le tailleur de la constitution mooy képp koo xam ne bëgg nga président yi fi jaar bëgg changer constitution bi nu mu la bëggee moom Ismaïla ngay woo moom pare na ay jeu de mots lay def di def ay interprétation ci constitution bi te li ma si metti Sénégal ndax gi ñuy nax réew mi ndax xam nga lan lañ lay wax mbay non droit moom xam nga affaire de droit la quoi boo jàngul droit ay droit dafa sew mbay yow tu sais lire mbay da ma ni tu sais lire tu sais écrire
yow kay droit soo demee lire droit bi da nga koy xam lii loi bi lii la wax lii la wax. loolu mooy jarul ay ngay nekk juriste pour xam lan mooy loi réew mi parce que nee nañ parce que ñoom sax dañuy wax di weddi seen ñoom ñee na nul n'est censé d'ignorer la loi. pourquoi buñu demee ba bëgg a wax ci ay 3e mandat ak ay affaire de changer constitution ñu naan non ñu jàngul droit nañ ci nopp te ñoom ñoo ne nul n'est censé d'ignorer la loi ñoom ñoo ne kenn warul umpale yoon. waaw dañ ko kan moom warul ko umpale yoon ñun waa réew mi waaye ñu ne maan boo soxla am soxla si loolu nee na nañ ko umpale dañ naan bàyyi loola bu dee affaire mandat wala dara ñu bëgg a jalgati dañ naan non bàyyi lu ku jàngul droit war nga cee noppi. loolu la Sénégal waa réew mi ñu jàng droit matuñu 1%. léegi kon te ñoom ñoo ne kenn warul umpale yoon. léegi yow bu ñu demee ba egg ci wàllu mandat nga ñoom ñu bëgg a interpréter ak ay jeu de mots ñu commencé naan ku ci jàngul droit war nga cee maandu. mbay ñi est-ce que kon kuy wax ñoo wax 1%. ñoom ñoo bëgg a wax. 99% yi benn war a ñëw ñoom ñoo bëgg a wax ñoom ñu bëgg a lekk bëgg a sàcc daal yéen a war a wax. maam moo tax sàcc man daal su ma gisee ñuy sàcc ku sàcc almet di ko tëj ci kii bi ak juróomi dërëm borom milliards yi ne fii. non ñoom fexe nañ ba boo sàcc bu dee sàcc nga sàcc local yi comme ñi ñuy daggale. waaw kooku voleur lañ koy wax. mais bu fekkee ay milliards nga sàcc détournement la ñu. waaw rek ngay rafetaan détournement ak gàddu détournement. Ahmed Ndiaye sa dégg la. waaw boo sàccee fii nga nekk comme sama genre nga sàcc danaa ko daal sàcc la. mais bu dee ministre nga keesu réew mi nga sàcc de sàcc 17 millions sénégalais xam nga lan la ñu il a détourné. il a yu dul jeex mais sàcc diw dafa sàcc damay il a. ba pare nag détournement boobu boo demee kaso ngay xam ne détournement la def bu dee da ngaa sàcc paquetage ngay def bu dee da ngaa détourné. c'est sàcc olof la avion spécial ngay def sàcc olof la détournement tubaab la yëpp tubaab la. mais yow xamal tubaab bi. yow benn nit tubaab bi li lañ jàngal noo def ba naxee ak koo nax du ko xam. mais yow benn nit nga sàcc xam nga yow benn nit nga sàcc. benn nit xam nga sàcc bi sàcc gaz bi wala mu sàcc ginaar benn nit la sàcc. léegi kii 17 millions de sénégalais la sàcc plus trahison tas yaakaar ñu tuddee ko détournement ba pare yóbbu ko pavillon spécial nga xam ne fi muy dem ci kaso bi néegam spécial lay am. kenn du ko paqueté am télé muy seetaan journal. loolu xam ba fekk ñaari jabar la am. ko war a ñoo maar dañoo maar ku ñor dañoo maar boo ñëwee waar doo dugg. yàlla nañu yàlla yërëm. ci yàlla kenn ñàkk ñun néew di doole yàlla nañu yàlla yërëm. ñun dañuy gën a dóor pour ñu gën a ñàkk ndax boo ñàkkee doo tal yenn yi xamoo loolu jaam yu njëkkee bi ñu musal am dool daaw ñu leen jox ñu lekk ba suur. Mbay ñu dem ci Mouhamed Aïdara mi nga xamante ni dafa bokk yeewi taxaw fu nekk ne bu dul woon Ousmane Sonko du ma doon maire bi ma doon Géejawaay bay doon député nga xamante ni moo doon wax ni loo aay loo man soo àndeek Ousmane Sonko sa koñ kenn dootu la tudd Ousmane Sonko la ñuy tudd. Ousmane Sonko moo doon campagne sax ñoom. léegi Mbay kooku wax loolu tey waaye yeewi taxaw ne Barthélémy Dias la ñu bëgg mu nekk président assemblée. Ahmed Aïdara fàqee ci langue ji ne moom day nekk président. leer na ma wax dégg na ba waxtaanee woon nañ ko ba pare. ba tax na tey fi mu toll nii suspicion yi am si diggante moom Siré ko dafa même benn chroniqueur bu ne. chroniqueur la Sen TV la nekkoon mais léegi Seneweb la nekk Siré si lañ ko tudd. lay tudd nee na Ahmed Aïdara Macky Sall lay liggéeyal Gakou Macky Sall lay liggéeyal te Gakou ak Ahmed Aïdara ñoo ànd te Gakou Macky Sall lay liggéeyal kon te Ahmed Aïdara Gakou lay liggéeyal kon Ahmed Aïdara Macky Sall lay liggéeyal. waaw ay branche la rek. léegi moom Ahmed Aïdara woo ko di ko saaga ko maanaam menacé ko de mort. kon Ahmed Aïdara moom moo posé man pour man Siré si lu mu wax peut-être war na ko wax wala waru ko wax parce que man jàpp naa képp kuy indi ay wax da nga war a indi preuve man ma bokk chroniqueur yi man dama moo nekkoon chroniqueur su ma demee bay wax du ma def météo politique du ma bàyyi ba benn affaire am gis nga tey am na benn waaye bu nekk Europe Mollah Morgun la tudd day bàyyi ba benn affaire am mu ñëw naan lii Sénégal gouvernement bi moo ko def parce que lii amoon na am ban pour man su deewu Imam Ndao laa gis nee na Imam Ndao gouvernement bi ñoo ko rey dëgg la man nangul naa loolu mais moom daf ko waroon wax avant Imam Ndao di dee parce que Imam Ndao 2015 lañ ko tëj ba 2018 moom nee nañ ko poisonné yooyu yëpp te moom document yooyu noonu pour man loolu da ko waroon ale wax avant Imam di dee ndax ñu mën cee jug balaa Imam di fi jóg mais ñoom dañuy bàyyi tamit xaw ma ay chroniqueur lañ xaw ma ay analyste lañ mais dañuy bàyyi ba benn affaire am ba sénégalais gis ko ñu naan xamoon naa ko wala waxoon naa ko wala lii moo ci amoon man pour man su dee am nga xam-xam Ahmed Aïdara dafa ànd ak Malick Gakou dafa ànd ak Macky Sall mais yow teel koo wax loolu lañ ci bëgg de ñun mais mu bàyyi ba mu def dara ci assemblée bi nga xam ne tey sa ku commencé na louche nga jaaree foofu naan ñun gisoon xam nañ ne Ahmed Aïdara Macky Sall lay liggéey man pour man Ahmed Aïdara laay waxal Babacar ci prouver nga toll yow ci prouver sénégalais yi ni man mën naa liñ ma jox parce que ñëpp dañ ne amoo compétence su nekk maire simple journaliste nga amoo sax bac ya ak ouragan wu Yewwi ak Sénégal fi ñu teg Yewwi tax nga doon li nga doon tey kon pour man moom Ahmed Aïdara prouver la war a def mooy wane ne man mën naa j'ai des compétences li nga ma wax newul foofu waaw wane ne man mën naa mais du dajale cumul ay fonctions Ahmed Aïdara yow même bu ñu jëloon président assemblée nationale ne la am su fekkee bëgg nga Sénégal amoo compétence bi waaw moom sax waxuma ko sax compétence mais bu dee bëgg nga Sénégal da nga naan non
parce que déjà député nga maire nga loolu rek doy na xaaroo ko woon. kon boo bëggee Sénégal yow Mouhamed Aïdara fi ñu la ñëwoon ne le président assemblée moo ngi nii yow da nga naan jox leen ku ma gën a expérimenté man maire Guédiawaye bi ñu ma jox nga xam ne ñëpp ñu ngi naan mateewu ma ko foofu laay jéem a prouver Ahmed ci prouver nga tollu woo ci cumuler ay mandat tollu woo ci am ay privilège. Sénégal dañuy jëy ginaar ba mu naan ne ñoom mbëkkanteeg nag dañ naan sa cere ji ne moo tax tey képp ku taxaw ne Macky Sall ngay liggéeyal mënu ko dindi fi mu toll nii même système bi am nañu commencé désamoné parce que dañu jàpp ne Ahmed Aïdara daf leen a wor xanaa xamoo Ahmed Aïdara bokk na li ci tax maam Diop moomu xaw ma maam lan mooy Macky Sall ki mu fa teg kooku nekk président assemblée mu yomb parce que Ahmed Aïdara dafa ñëw nekk candidat Barthélémy nekk candidat loolu moo leen gën a ba pare waa Wallu nekk candidat loolu moo gën a néewal doole opposition kon Ahmed Aïdara su la nit ñi di taxé ne da ngay allié ak Macky Sall yow acte yi nga posé la kenn xamul lu mu kenn xamul lu mu koy qualifié Mouhamed bu ñu ne cey di neex na nga ne tàngalaa ko mooñ yii ngay def yii nga am ni yëpp service la dikkee kon bul teel a xuus du teel a yor loo xam ne yegg ko loo gis rek dafa am datam te mu prouvé ni man ànduma mais yow da nga war a toll ci moment boo xam ne da nga war a liggéey loo xam ne Sénégal ñu bëri nga leen waroon rusloo mais yow dafa goo benn pas buusa goo benn pas maanaam yow fi ñu defee ñaari élection dafa jege ñante liggéeyoo dara tey da nga war a liggéey ba tey ñu wax dëgg fi yàlla Ahmed wala mil doonu wax dëgg kooku mën a wax dëgg mais instant yi kooku mën a Ahmed Aïdara kat kon moo yàqal waaye yow est-ce que mais nag ku ñëpp tudd nga tooñ Ahmed Ahmed a tooñ de ma ne Ahmed a tooñ luñ ko waxal moo ko Ahmed luñ ko waxal mooma parce que Ahmed dafa teel a woowu bët kon Ahmed déglul Mbaye Ahmed boo nekkee ci réew nee na luñ la waxal teel a woowu bët amoo compétence xaaral ma wax ko Ahmed déglul Mbaye ma ne Ahmed yow da lay laaya biir da lay laaya biir ma ne Ahmed luñ ko waxal moom mooma waaw kon Ahmed nee na luñ la waxal yow ma ne Ahmed kon Ahmed ñu génn ci moom Mbaye ñu daanelee ndaw yi nga xam ne ñoo ngi jël Méditerranée bi comme ni ñu ko waxee ci introduction bi ñii di jël désert bi ngir génn Sénégal mais des fois dañuy am jafe-jafe foofu naar yi di leen toroxal ñii di nekk ci désert bi dafa dund. mbokk yi di leen siyaar di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu mbokk yi jullit yëpp ak mbokk yëpp fu waay mën a nekk ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér-wér ñun nag ay sénégalais lañ nekk fii à niveau du Niger quoi ñun Algérie lañ nekkoon yàlla def état bu Algérie indi woon refoulement ñu jàppoon ñun refulé ñu. mais li ñuy lancé mooy dañuy lancé état bu Sénégal di wax ni Macky Sall la moom mi nga xamante ni moom la yàlla def mu nekk ci boppi réew mi moom la yàlla jiital pour mu gisee état yi mel nii mu xamante ne ay doomi réewam ñu ngi fii ci àll bi di sonn di daj ay conséquences yoo xamante ni kenn mënul xam tolluwaay bi. lii ngay gis ni ñu ngi ci bi ñu indee di ñu wàcce benn dëkk bu nekk bi frontière ak Algérie bu tudd ci Niger la bokk mi ngi tudd Assamaka. foofu def nañ fa presque pendant 1 mois daj nañ fa ay coono yoo xamante ni lekk yeen lay jox yow boo ko joxee xaj sax du ko lekk mais ñun ñàkk pexe ñoo tax ñu ko doon lekk lii ay base la yoo xamante ni ci ngay fanaan ci ngay yendu tàngoor bi maara day taali bu la jàppee bëccëg bi mën naa wax ni day mel ne jant bi la ñu wàcc sa kaw bopp comprendre nga nationalité yi fi nekk yëpp bépp xeet boo xamante ni mi ngi ci Afrique rek bépp nationalité rek mi ngi fii ci base bii nii seen boo waxee directeur bi nga xamante ni mooy directeur OM bi ñu di ko ne ko ñun suñu dem suñu Sénégalais yi dafa yéex mu ne yéen seen ambassadeur moo liggéeyul parce que yeneen ambassadeur yëpp ñu ngi liggéey parce que saa yu convoi waree am da ngay gis convoi yi nationalité yëpp da ngay gis ay Guinée Mali yeneen yeeg Burkinabé yi ñëpp da ngay gis ñu jël ay 160 150 200 ba 300 dañ ko jël mais ñun nga xamante ni ñooy sénégalais yi ñun nga xamante ne ak baat bi ñu am ci àdduna bi ak respect bi ñu am comprendre nga ak suñu tur fu mu àgg ci àdduna boo waxee ñu ne seen ambassadeur liggéeyul moom la directeur OM bi di wax carrément seen ambassadeur liggéeyul parce que moom boo ko yónnee 50 papiers pour mu signer ko pour ñooñu mën a quitter ñaar la ciy signer wala benn. di def ay vidéo nag di ñaan état du Sénégal pour mu jël si leen fa ñu nekk parce que ci ay métit lañ nekk waaye ñoom métit leen génne réew mi mbay. man mi ne métit man damaa dëgg waaye waroon naa gaañu bi ak ñi ma mag métit ñi mu jàpp ci réew mi bu ñëpp lu génnoon réew mi da nga xëy doo gis ko nuyu. léegi lan moo tax xeex bu jotee du ñu génn parce que pour man daw réew mi daw Sénégal pour dem ci yeneen dëkk pour nekk moodu pour man du solution bi. loolu mooy ñi ànd nañu ne daw xare bi rek ñibbi. yow jeune bi da ngaa ne ci xare. waaw da nga war a fexe noo xare ba réew mi am ndam même fekk doo ko mais yow nit ñi sax da ngay génn dem manifestation ñu naan la toogal politiciens seen bopp la seen doom yi kiiwul seen bopp lañ fi nekkal te jamono boobu ki la koy wax naan noo man sama liggéey laatal te ki la koy wax jamono boobu mu ngi dajale 400 millions jaaree ci gaal gi boo ko na natt buy tegg di dem wala léegi yow du loolu ngay jaar ci gaal gi risque boobu mu am ak di jaar ci désert bi nga xam ne risque boobu yow génn benn jour place de l'Obélisque àndandoo xeex dund gu metti gi ñuy dund loolu moo gën a yomb xool li génn keroog Sénégal bi nga xamante ne jël nañ coupe d'Afrique loolu bu génnoon na mburu dañ koy def juróomi jërëm barki Serigne Ba Macky Sall delloo ko juróomi def parce que mu tax xeex ak ñooñu
mais benn mooy génn ñaan toog yàlla may na baax na duñu ko jëndee sëñ Fall amul morom loolu la gouvernement bi de seen bopp comme sëñ Fall amul morom yàlla may nañu ko ñu ne nañu wokk rek mais lan moo xew Mbaye ambassade de France lan moo xew ambassade de États-Unis lan moo fa xew ambassade de Espagne ñu ngi nekk ci Sénégal di arnaquer sénégalais yi Mbaye est-ce que xam nga ni rang bi nag Mbaye est-ce que xam ni 75 000 100 000 150 000 la ambassade yi di encaissé ci sénégalais yi duñ la may duñ la wax lu tax mayuñu la duñ la delloo sa xaalis 200 personnes la ñuy jël bu bëri 5 personnes la ñuy may def ko seen gafal Mbaye ñun suñu gouvernement yow sa biir réew moo tax gars yi ma gis benn vidéo gars yi nekk ci désert bi naan dañuy woo ambassade yi dañuy woo waa Koweït la xawma fan ambassade ba fa nekk mu dimbali leen parce que ñoom sonn nañ parce que amatuñ lu ñu lekk amatuñ naan yow sa biir réew nga nekk ay étranger di la fi toroxal sa nguur mënu ci dara waxu ci xoolal entreprise tubaab yi ak naar yi fi nekk ni ñuy exploité journalier sénégalais da ngay gis koo xamante ni 30 ans de journalier droit du travail di ko bañ ñoom ay tubaab ak ay naar ñoo nekk Sénégal yor ay usine jël ay doomu Sénégal di leen defloo esclavage yow sa gouvernement nangu wuccee wax léegi yow nga jaar ci gaal gi wala nga jaar ci désert bi ba torox tànge dikkal la ngay def ay vidéo naan na la nguur gi gas yow koo xam ne ba nga nekkee fii Sénégal Babacar fii am na Sénégal ñoo xam ne dañoo coupé seen ndox waaye yow amoo loo naan mais am na ñoo xam ñu ngi ci réew mi fii si SDE da leen a coupé ndox ñoom kon SDE nee na leen sama yoon nekku si bu ngeen naanul yéen a xam dégg nga ma dem Mbaye est-ce que yaa ngi dégg fu ma bëgg a wax ngay sénégalais juddoo Sénégal yoree Sénégal SDE indi la ñaari facture amoo ko mu coupé sa ndox Macky Sall ne la débrouiller noo xam yaa noo def ba naaw yaa xam léegi yow boo nekkee ci désert bi naanoo war na laa jaaxal ñu ngi toog fii di ma ci réew mi naanu maa ngi Dakar gi nii su may sëq ñi may dégg non booy ba pare instant bi ni problème waaye dund bu seer yow nga ne ci désert ñu ne lekk baa ngi nii yéeg ñu uuf dund bu ça fait presque di jar 30 000 Macky Sall ne leen débrouiller ku lekkul yaa xam léegi yow nga dem ba ci désert bi naan Macky Sall dañu leen bëgg nga ñaan nga dimbali ñu lekk ñu naan te am na ñoom ñu fi bàyyi yoo xam ne yow ñàkk a lekk ak naan sax moo la tax a dem Macky Sall ay rey da koy jàpp sax ay rey da koy jàpp ñoo leen seetaan ñu naan noo xoolal yeneen réew yi seen ambassade yi ñu ngi lay jël Sénégal rek lañ jël si wul Sénégal yow dama fi nekkee yow Sénégal fi nga nekk Sénégal Macky Sall faalewu la dund bi di yéeg mu ne mënuma ci dara location bi di yéeg mu ne mënuma ci dara te changé wul train de vie ministre yaa ngi am xaalis ba tey ñëpp di bokk si nguur gi ñu am xaalis seytaane moo tax étranger lañ gën a favoriser que ki dëkk ci réew mais lan moo xew nga moom sa kër di favoriser ku fa dëkkul mais lii lan moo xanaa xam nga Macky Sall moo yokk location bi moo ko yokk avant muy wax ni nañ wàññi location bi location yi dafa yemoon normal mais bi mu nee nañ ko wàññi gars yi génne nit ñi ku ñëwaat ñu yokkaat ku ñëwaat ñu def 30 000 nan lii laay fayal te moom dafa ne woon dafa ut benn équipe boo xam ne ñooy wër di def recherche service d'hygiène képp laa kañ nga leen gëj a gis renforcer service yi ni waxi location kon Mbaye jeunes yi li ñu leen di conseillé man boo ak Mbaye la xeex bi toog leen ñu xeex bi waa Égypte bi leen Ben Ali bëggee jommal dañoo génn benn étudiant moo mer taal boppam ñu génn xeex Ben Ali à leen bañ jëli ko printemps arabe bi ñu xeex seen révolution on ne prépare pas une révolution waaye dërëm rek lañ yokk ci mburu ma gars yi xeex pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution bàyyi leen Méditerranée bi ngeen di jël di fay 400 000 800 000 ragaloo leen dee loolu day wane ni ragaloo leen dee xeex baa ngi fii génn leen ñu xeex ko waaye di jaar ci désert bi naar yi di leen toroxal di leen def jaam di leen rey di leen toroxal ngeen di tuutal der bu ñuul ay jeunes 17 ans 18 ans 20 ans bëri ba bëri 35 ans doo taxaw nga xeex li mu bon lu sa réew gouvernement bi nga fay ne mënuñoo lekk benn plaatu ceeb bu jeex plaatu ceeb bu 1000 francs mënuñu koo jeexal ay paa ñooñu noot est-ce que ngeen xam ngeen lu ma ne barki yàlla Mbaye non Mbaye instant non jeunes yi laa bëgg ñu xam ne ñun ay paa moo ñooñu noot boo xoolee ñuy noot fii ci nguur gi ñu fi nekk réew mënu fi yàq paa ko yàq ay maam ay nit yoo xam ne mënuñu lekk plaatu ceeb ñooñu noot mag ñi ñoo jiite gouvernement bi ñoo yàq réew mi léegi yéen ngeen war a taxaw ñu xeex ko ngeen nekk fii di daw di jaar ci gaal yi di jaar ci désert bi ñu leen di rey di leen toroxal suñu xeex bi day gën a jafe ndax dañuy manqué léegi ku génn di xeex ngeen naan ko jëli jaru ko te yéen jaar ci gaal gi jar na ko dem ci désert bi jar na ko waaye boo génnee dañ dem place de l'Obélisque naan non lañ lay doon lacrymogène xool ay bu ñu la fa reyee yaay perte te yaa ngi dee ci géej gi di perte te mettiwu la nekk leen ay nit ñu ngi xeex bi lem neex na mais kenn du ko diwoo Mbaye te ku naan butéel bi jaaxaan aduna mu solo ku nekk ak ni ngay solo chronique retouru màggal la donc kon am mbokkum réew Mbaye Logique ñëpp doon ñu xaar donc loolu la ñu wax ci actualité en attendant donc bu leen fàtte abonné bu leen fàtte partagé donc lépp lu ñu fi wax pour mu baax la bu amee lu dëng ngeen baal ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah